Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs. waaye naa léegi naa yaa ngi ci contact yu métti sax. waaw maa ngi kontaan kay maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm waa àdduna di gërëm waa Pikine di gërëm ñëpp di nuyu waa mbër yu fi toog ñëpp di nuyu si nu mu tudd Waldo ay ñoom Sock ay ñoom Bébé Saloum di nuyu ñoom ñëpp ay ñoom Serigne Ndiaye ñu toog ci plateau bi ñëpp jël ko ñëpp maa ngi leen nuyu Dégg Faye waaw. waaw saa bi maa ngay nuyu waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم واسالبي السلام عليكم واسالبي gan boy nuyu jugul dëgg dëkk def directement déplacement dëkk bu am gaar am aéroport assalamu alaykum alaykum salam maa ngi nuyu ñëpp di assistance bi di nuyu ci teewa seen di nuyu makkan di nuyu promoteur di nuyu champion yi toog ñëpp pour ne pas citer parce que boo tuddee doo ma dal ñu ngi nuyu ñoom ñëpp di leen siyaar ñoom ñëpp di nuyu Paate ayca saabu mais saabu dafa tëggal xam nga lan tëgg sax duma ko mën sa morom duma ah duma ko mën sa morom duma la tëgg waaw lamb loolu lamb duma ko mën sa morom duma loolu ay lamb sax waa dama la pël bu soor wi yóbbu ko pël bu soor wi man la buuru géej doomu géej na du jur muus man la pël bu soor wi bàyyi ko la 25 la am na pël bu soor bi ngi ñëw mooy loolu waaw moom xam ne na man la pël bu soor wi saa léegi nii moo gën a xam ne man la balañ balle buuru géej pël bu soor wi pël bu soor wi ma ne xam nga da ngeen ñëw tuumaal yéen pël yi ndax yéen ne Baye Fall yi nga naan soow mi le fait nga xam Baye Fall yi nga naan soow nga naan soow mi xam nga man ndëkk bi dama échec añ bi échec ma maa ngi ñëw reer bi
la 25 maa ñëw reer bi baal dox sa borom dox toog seen kër kenn du leen di la bàyyi di ngeen bàyyi fa leen naan soo mi ñu naan soo mi da ngeen ñuy tuumaal Baye Fall dama lay naan man Baye Fall bi ma doon Baye Fall maa ngi doon Baye Fall fuuf yow kan la sëriñ yow kan la sëriñ yow amoo wasila non yaa wax loolu yaa ñu naan soom bi yow la 25 baru si la 25 bu gën a doon Baye Fall pire récent yàlla ko yow ngeen ba ci dem Sabi arrête Sabi Kai non Sabi la ma du trois bi sama kër bi bëgguma si dara de man la dox bi man la dox sama kër bi bëgguma si dara dooroon am ma la ko door bëgguma si dara am ma la ko door yéen ci wàllu wax yéen a jël sëriñ waaw am nga koy nangul loolu affaire am la moo ko moom da nga koy nangul waaw fecc bi da nga koy nangul moo ko moom affaire am la yow lan nga moom jóg jàpp rek mooy loolu kii droit laa koy door bu toog droit laa koy door bu toog droit ñëwul droit laa koy door bu toog foo teg loolu bon bu ñëwee may naa ko xool bu ñëwee sa la may naa ko xoolal bu yore cour du ma yore dara waaw nangul naa ko may na loolu Fade xam nga gor su ne gor nga gor bu ne gor nga parce que maa ngi nuyu mon frère di leen ñaanal yàlla parce que gis nañ taxawaay bi ngay taxawaaw di ko jàppale waa Pikine kon Sénégal gépp waruñu jël ci yow leçon exemple yaa ngi li daal bi topp mooy Fade bu lépp jeex à partir bi man j'ai beaucoup de estime envers ta personne parce que Sénégalais dañ la war a jàppale solof su ñooy dal mais fi nga jógee yàlla moo fa delluwaat man sama waa kër am na xam ne yow la ñuy faral bu lamb ji sport la bu jeexee jeex na mais xamal ni yéen duñu jël soow bi duñu kafe la ñuy naan loolu kot la man du ma naan kafe man bëgguma sax lu saf suukar man bëgguma sax lu saf suukar du naan kafe Ceddo mooy lan man ceddo la lan mooy ceddo la 5 ngay comprendre la 25 ngay comprendre jërëjëf li ngeen ne yoo xam nga sax woote gu ma dafa nànk man kenn doo faral ndax damay dóor liggéey man kese képp la sama maam xarak dam ne juróomi fii tàkki ci kawam parce que dëgg yàlla ci yàlla jëndee en tout cas fexeel ba le 25 booy ñëw nga jël lu yem comme kenn mun laa tey jël booy jël nga jël lu yem woote mu ne la maa ngi woo waa am wunuma leen woo na ngeen ñëpp xam nga Sabi àdduna bi yëpp yow lañ bëgg Fade Balde nee na mi ngi woo Jamil Nouroula mi ngi woo Khadim Diagne Ablaye Diop Xaas di woo Matar Diop Subatel di woo Wally Seck Faramaren bi di woo Thierno Ndomba di woo ki nga xam ne tey mooy Modou Gueye di woo Tafa Ba ñooñu kese benn waa Pikine ñëpp di leen woo waa Pikine ñëpp di woo sama waa jeene sama boy bi di ko woo mooy loolu waaw Mourou Mbaye di woo ay ñoom Modou Mbaye Guèye ay ñoom Nil Jàmbaar di woo sama boy ñoom Umaro jàmbaar yu nekk Gambie naan nga xam ne ay jàmbaar lañu ay Nil Jàmbaar ñoom Umaro ay ñoom ndigal ñëpp maa leen di woo jàmbaar yi nga xam ne ay jàmbaar lañu lay promoteur promoteur bi maa ngi koy gërëm di ko sant dama bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale promoteur bi
sponsor yi ñëw ñëpp jàppale promoteur yi ak sama rakk ba lee Makan waaw bëgg naa tamit gars yi ñëpp ñëw jàppale ko affaire ak waa ZD toog fii ay ñox doo xam yaay ñëpp maa ngi leen di gërëm Makan bëgg naa bu combat bi jeex bu tëgal ma combat waaw jeex na ah Makan jeex na pour revanche maa ngi revanche bi yéen maanaam bu la daane may la revanche Makan yow fooy ñaan ba daan ma waaw aduna yàlla ko moom Fadé comment t'appelles-tu dama appelle Fadé Baldé à quel âge c'est 43 ans 43 ans oui yaa quitté l'école en quelle classe ah yaa quitté l'école en quelle classe waaw déglu leen waaw léegi torofa ngeen di bëre Makan moo ko teg pour yéen ñaar ku daan incha allah rabbana yàlla may la may ndam ndax amuma lal promoteur bi nee na ku daan di nga am lal ak coiffeuse kii ne kër gi am na ma di dugal la fa lépp moom daa maa doon di bëre rek monsieur Guèye am na lépp non maa ngi daan may torof almal gouvernement maa ngay daan après ma yar ko bu soobee yàlla Fadé Lamine bàyyil ma Lamine bàyyil Fadé dama bëgg gars yi may déglu ñu déglu ma Fadé je parle en connaissance de cause je parle en connaissance de cause le gouvernement français tu vas parler pël wala tu vas parler séeréer moi je connais séeréer wala pël maa ngi woo sama mbokku séeréer yëpp foog la séeréer ma nga xooyaa nuun waa jaxal ñoom ñëpp maa ngi leen woo foog la séeréer nu nga leen ñoom ne sanu ñoom ne ba dama xeex maa fi ne ñoom leeru séeréer Moussa bi salmi noon te combat ko Fadé Baldé ko yaakaaro rek nga woo billahi ko séeréer safel séeréer teneen séeréer siin séeréer salum séeréer ndutu ko yaakaaro rek no Fadé Baldé ko mburum ma fe ko Fadé Baldé ko siraro ko defete le jour lamb tel ko ko yàlla ko min ndamo Fadé Baldé yaa quitté l'école en quelle classe ah maa ngi woo sama boy Pikine Dakar ay ñoom boppu coor maa ngi woo ñoom Pikine Dakar ay ñoom boppu coor waa boppu coor waa Pikine ñëpp ma fi yaa coor xiir bi maa ngi leen woo ñoom ñëpp maa ngi gërëm tamit waa Medina waa Fass sama yaay tuddoo di gërëm waa Fass ñëpp di gërëm Moustapha Gueye numéro 1 di gërëm tamit kii keroog rek Moustapha Gueye numéro 1 dafa dama teraanga di gërëm tamit Bal daw lakk bi yaa ko dox bi xas yaa ko xas Bal daw lakk xanaa dugg Pikine man jàmbaar affaire bi mooy yow le 25 décembre Fadé lamb waxul dëgg Fadé lamb waxul dëgg dama tax ñaari baat benn dëkk ñaari gaar fu waay jëm fa ngay jaar ku fa laa lay xaar oui ma suñu dëkk daa am gaar am aéroport Massa Fadé dama la yóbbante xam naa am nga lu sa xam Lamine bul ma di sama man sa nawle laa dafa wax jox ma wax war koo delloo am ñuy siran ma jóge ba Thiès def dara ma jot tasuma maa ngi woo waa Thiès kaay yëpp man de tous du bois man aw ma noonu ñëpp a ma bëgg Thiès su ma dugg mën naa faa yónni maam France ñëpp a ma bëgg te ñëpp a may jàppale maa ngi woo Thiès kaay ñëpp képp ku dégg woote bi rek mooy sa woote maa ngi woo monsieur le maire Ousmane Sarr maire de la commune de Serigne Lo di woo Mouhamed Ndiaye Rahma ak waa kër Alaaji Mor Jaxeen Ndiaye gépp di leen woo di woo Baye Laye Fall moo namee mon jumeau di woo monsieur le maire Birame Souleye Diop di woo Babacar Diop di woo ñëpp bàyyuma kenn Fadé man j'ai eu plus de 113 combats laa ma waxul dëgg rek mais man fii laa war a toog ma wax la leen foofu xaalis sagam xale moo ko dugal waxuma la mag ba léegi am na paa yoo xam ne ba léegi xaaral pare ah laa ma waxoon dëgg ma teg ko si yoon kon mooy loolu kon 2010 laay dugal wax ne daaran bu Pikine 2010 laay dugal wax ne Fadé ñaari baat laa lay wax ma day neexal jërëjëf kontaan nañ ci moom bu baax a baax tey ñaar ñi leen fi def ku koy dindi kan moo Albourakh Events, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale, le choc des chocs. Dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag, le choc des chocs.